naqulu ba'da al-ibtidaa bil basmala walhamdi wassalaati summa al-awqala. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu di ànd ak ñun liggéey bu mag bi nga xam ne mi ngi bawoo ci ndigalul Sëriñ Muntaxa ñëw ci ëttu Maam Cheikh Ibrahima Fall. ñi ngi ñuy ñëpp te dañ leen ziyaare bu baax te di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne ñun ñoo ko bokk di sant rek di gërëmaan ñëpp ñi nga xam ne amee nañ ay taxawaay yi am solo yi tax liggéey bi egsi fii mu egsi ginnaaw bi ci sëriñ bi jëlee moom yittey boppam yi nga xam ne bokk ko kenn te mooy tànnal boppam bis bi jàppal boppam waxtu yi wax ni mu ko bëggee loolu ñun ñëpp ci moom ne ci biir loolu la ñuy tàbbi waaye nag sëñ Ndim xam nga li mat a bàyyi xel ñi ngi nodd de li mat a bàyyi xel mooy sëriñ bi daye bi ko suñ borom jox moom suñ Muntaxa ak nii mu tollale bis bii ak ni mu toll ci moom yoonu murid lu bari ay xew-xew la waaye yitte ju ci toll nii sëñ bi génn jëlal boppam temps bii mu jël organiser ko boppam warlu lépp loolu lu rafle ci yoonu murid la lu rafle ci yoonu murid la loolu nag ñun taalibe yi ñun murid yi ñun Baay Faal yi ñoo war a xam loolu valeur bi lan la loolu lan moo tax lu sabab loolu nag dafa amoon benn waykatu arab bu wax ne laa yaxurannaka liinun min fata inna lil xayaati liinun yoxtasal nooyaayu kaddu doomu aadama nit bum sabab nga waru ci moom te loolu mooy ku mel ne Sëñ Muntaxa nga xam ne mbég mi lañ koy woowee ak borom jàmm ji borom yërmande ji xeeti tur yooyu nga xam ne yëpp ci yërmande lay tàbbi waaye itte ji mu jox liggéey bi itte ji mu jox bis bii ak delloo gi muy delloo njukkal Maam Cheikh Ibrahima Fall loolu lewetul loolu nag bi waa ji daal dafa wax ne inna lil xayaati lii nun yoxtasal loolu mooy jaan lu nooy la mais dañ koy beru kon nit ñi waruñu fàtte solos bis bi ndax sëriñ bi dafa bëggoon ñu teewlu bu baax waxtu yi nga xamee ne waxtu la yoo xam ne dañ ko war a cellantu ànd ak dal loolu dafa war di dellu si waat ci seenu xel ndax sëriñ bi loolu ci ndigal yi la bokk te jëfe ndigal li rek moo tax ñoom ci liñ bëgg borom way katara boobu dafa waxaat ne ana mislal maa i saxlun saaixun wa mata zuqina aza wa xatal man de maa ngi lewet ne ndox sedd guy boo ma seralee waaye nag boo ma tàngalee mën na maa lor mën na maa lakk loolu li ma bëgg wax rek mooy dañu war a weeg suñ kilifa yii bu sëñ Touba jógee di yëkkati Maam Cheikh Ibrahima Fall loolu Baye Fall yëpp ci war a attirer attention jéem a xam nag maanaam ñun ki ñu yàlla booleel mooy kan ak gan xeetu wegeel moo war a dox suñu diggante ak moom ana kal xaysuraani shaabun kasruhu wa waliinun kayfa ma shatan fatal nee na moom mi ngi nooy ba mel ne ci misaal garab gi ñuy wax caxat garabu caxat ñi jëfandikoo cere xam nañ ko caxat boo ko jëlee mën nga ko leme nu la neex mais soo ko bëggee damm nga xam ne du lu war a damm Maam Cheikh Ibrahima Fall noonu la mel gis nga liy sang ab deram mooy sang deru tasawuf Maam Cheikh Ibrahima Fall mbalaan mu set mi muy sàngoo moom la tasawuf di sàngoo loolu ñi xam bu xóot ñoo xam loolu ndax lu feeñ lu ne fàng di su ko jeex waaye nag lu nëbbi te yàlla rek ko xam loolu lañ koy bàyyi ak suñu borom mi ko xam li ëpp solo daal mooy nit ñi nañu waajaat te góorgóorlu te bis bii ñu xam ne sëriñ bi dencal nañu ci loo xam ne moom moo ko xam yàlla nañ ci dajeek lépp te yàlla na wasaaroo ci àdduna ba njëriñ yi nit ñi doon xaar ci ayu sëñ Muntaxa gi yàlla nay jaaruwaayam ci bis bii tey te am nañ ci yaakaar ndax moom mooy babul murid mooy babul woloom mooy babul muridiin kon moom ginnaaw suñu borom dogal yooyu yëpp ci moom te lu mas a jëkkër sëñ Tuubaa moo ko jagal loolu dalal nañ ci suñu xel te di ci fasaale taalibe yi ak murid yëpp di ñaan lii daal yàlla na yàgg lool te njëriñ li ci sëriñ bi dañ jël nit ñi nañu dajante ak moom waaye bu seet maa ngi bëgg tam ñu fàttaliku waat illay bis bi parce que sëriñ bi daa bëgg waxoon naa ko ci sama interview yi jàll ne turu yàllaa koy dog loolu nañ ci bàyyi xel turu yàlla moo koy dog loolu mooy sababu
sëriñ bi di wax ne buñ tolloo ci di sikar ba dégg nodd gi nañ déglu ba mu jeex loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp ndax kat sëriñ bi moom njariñ rek la xam te xam na ne soow boo dégg ñoo wax soow pur mooy bu raxul dara daa bëggoon turu yàlla bi dara bañ koo rax loolu moo tax mu waxee ko nii kon nag ñoo ngi ñaan yàlla ñu suñu borom suturaal te defal lu ndimbal bu ñu gërëmee nag ñi nga xam ne ñoom lañu seq liggéey yi ci anam yi jaar yëpp di sant ñi nga xam ne tam ñoo doon taxaw liggéey bi te mooy liggéey bi nga xam ne Sëñ Muntaxa tegoon na ko ci loxol waa daayira Jazbul Murid ñu nekk ci seen kem kàttan ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci njiitul sëriñ Modou Fall di ñaan tam liggéey yi ñu yàgg koo taxaw te ànd ko sëriñ bi te ndam lu ci sëriñ bi bëgg rek ak yi mu leen yéene ñu day ceeg moom wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu